maa ngi fi. yéen ñan yéen ñi sol seen yi ngeen sol yéen ñan. ñun ñooy waa Tim Mina bu Mame Ndiaye Savon. waxal baax ñun ñooy waa Tim Mina bu Mame Ndiaye Savon. Tim Mina bu Mame Ndiaye Savon. bu Mame Ndiaye Savon. yéen fan ngeen jógee. Tim bi nag dafa jaxasoo ñii ñu ngi jugee Thiès man maa ngi jugee Thiès Mama Jiba mi ngi jugee Dakar diggante Dakar Darou Moussi na day jaabante ñii Dakar ñii Thiès ñii Darou Moussi ñëpp la daal dafa jaxasoo. nan ngeen def ba organiser wu ba regroupé wu après def hôtesse bi organisation boobu noonu naka la def. waaw groupe bi nag dafa yàgg ndax maam boo déggee ñu naan Tim Mame Ndiaye su ko nit ñi xamee ñun ñoo tax ndax ñun ñoo njëkk a def tim ñuy jàppale maam ku bëgg a dugg ci groupe bi da ngay message Mina wala Mama Jiba ñoom ñooy sunu PDG yi ñoom it yàquñu ci dara. comme genre association. association la am trésorier. am lépp ci biir bu maam amee xew maam dama bëgg expliquer ma tim bi naka la demee. tim bi su maam amee xew ñu dañuy def chaque mois 1000 francs. 1000 francs 1000 francs xam nga loolu moom bariwul. ñaata ngeen. bari nañu bari na 200 et quelque. yéen a jox maam xaw ma lan ngeen jox maam. la comme ci màggal gi. màggal gi dañoo jënd nag waaye bu ñu amoon ëpp nag dañ koy def tey bu fekkoon ne nagu jamaa dafa am dañ koy jëndoo ko Mame Ndiaye jox ko ndax dañ ni nga bëgg buur bu bëgg la moo ko gën mais maam dañoo bëgg safooñu lu muy wax danaan Tim Mina Mama Jiba Mina bëgg xale yëpp nag maam ku ñëw place am nuyu ko dina xam yow ba dëkk nga jóge dina wax sa tur jaar sa tur te tey bu ko deful woon xale yi ku ñëw jënd dem mun la yow foo dëkk kon xale yi seen bëggeel day wàññeeku mais ñun ñi ñëpp ku ci nekk am nga looy def sa ruq di ko dëbb ba mu nooy te teewu si mu amee indee bagage kenn ku ne da ngay takku sa xaalis bu dëgër nga dem jënd ko toog fi nga toog di ko jaay loolu rek nit di nga am li ñu naan l'homme 12 métiers maam tey timam bi ñëpp l'homme 12 métiers lañu ndax am na tailleur am na business am na médecin am na lépp mais bu indee bagage da ngay dem jënd jaay te loolu lépp à cause de moom la kon dañ koy ñaanal yàlla bàyyi ñoom moom mu sañu si cat ak làmmen ñun amuñu lu ñuy wax si moom bu ñu waxee si moom rek ñu xam lan la ñuy wax. noonu baax léegi yow bon dama bëgg peut-être nga wax tuuti ci ndigal li nga xam ne sëñ Mountakha joxe na ko ñu gis maam fii ci dal bi mu respecté ko yéen ñëpp da ngeen di alxuraan moo fi am ak li nga xam ne moom di xasaay ji donc tey jii naka nga gisee Mame Ndiaye ak màggal gi ak ndigal yi ni mu ko respecté. waa sant yàlla rek alhamdulilah comme ni ko ñëpp respecté rek comme ñun yàlla def na ne suñu leader muy Adjaratou Mame Ndiaye Savon référence la ci àddina bi yëpp mën naa ne jamono ji ñëpp moom la ñëpp bàyyi xel kon référence la te li sëñ bi santaane ci loolu lay dox ba kerek muy bàyyi màggal ñun tamit ci lañ koy jàppale ndax ñun moom rek la ñuy topp Tim Mina kan moo Tim Mina waa Mina mi ngi ci biti waaw mais mi ngi ñëw. lu tax tim bi ngeen tuddee ko Tim Mina moom da nga doon dégg Tim Mame Ndiaye sax moom mais lu tax Tim Mina bi wala moom mooy présidente bi. waaw mooy présidente bi parce que keroog bi nga xamante ni tim yi ñu ngi bëri fu tim am keroog bi Mame Ndiaye joxee kàddu ni créé leen tim mu nekk benn groupe teg ko ci loxo Mina moo waral Mina yori tim bi ba fi ñu toog moo yori tim bi mooy sunu njiit ñun ñëpp li nga gis nii. nekkul dañu fallaxu nii rek jaxasoo rek ñëw toog non non. yéen coow bu amee ci réseaux sociaux yi ci Mame Ndiaye Savon kon yéen yéenay nekk ci commentaire yi. non du ñun non non ñun ñooy tim bi nga xamante ni ñun ñooy tim bi nga xamante ni zéro faute bañ naa suñu leader sax dañu ko nangul ni carrément Tim Mina moom tawuñu ñu wax fa dëgg donte yeneen tim yi nag tawuñu waaye Tim Mina moom tawuñu ma ñun ñooy tim bi nga xamante ni ñoo gérer compte maam gérer live maam. gérer lépp loo xam mooy partage ay photo maam vidéo maam mais kenn duñu gis ci benn commentaire kenn duñu gis benn ci live ñuy ngalax wax fa dëgg yàlla ndax ñun maam rek lañ topp lu mu bëgg ñun loolu la ñu bëgg crité wuñu xooluñu na def lii wala non non ñun na bëgg rek ñu def waaw. naka nga gisee photo Mame Ndiaye bi mu génnee ñu bëri ci influenceurs yi di génn di wax naan maam gañe na màggal gi jaratu nit ñi di solo. waaw dafa gañe couronne bi mais màggal gi tey la am na ñoo xam ne solo buñu
mais maam dafa teel a commencé dafa teel départ maanaam boo fekkee rawante xamoo ko jëkk a départ mënoo xam ko raw ay fodde yaa jamono jii ni toll nii ni dem tembe Chine naar ya indo ya pël ya tubaab fépp foo dem maa fa raw àllaaxira sax moo fa raw yow pour yow maam gañe na màggal gi nii. lii loolu yow gañekat la dafa miin gañekat la nag sama waaj borom remontada du am temps addition lañ ne jeex na ba mu départ dafa yàgg xale mënatu koo def fi mu toll nii tembe wax fa dëgg yàlla ku jóg ci ginnaawam ngay topp d'accord ku ñëw ci ginnaawam ngay topp. ci ginnaawam ngay topp ran la jub xocc maa ma ne ci kanam ilaa abadan moo ne ci kanam nag. am na xale yu sañseegul de yaa ngi wax rek. duñu sañse dañ koo bàyyi lii loolu ba ñu génn ku génn ñu jël sa bakkan. màggal gi yaatu na ñëpp nañu génn waaye yooyu ndam ci moom dem na ba pare jël nañu ndam li ba pare mais ñëppay sañse ñëppay génn màggal bi màggalu ñëpp la màggalu Sëñ Bàmba la ay taalibe lañu dañuy bégee mais ndam li moom ñëpp xam nañu instant bi maam jël na ko wax amatul jeex na sax bu kenn génn jël na bakkanu ñëpp jël na bakkanu ñëpp ñëpp a dee ba pare li nu gën a neex ci affaire bi màggal gi neex na macha allah lekk gi doy na naan gi doy na comme ni ko ñëpp santaane def nañ sunuy xasida wàccee kaamil ñaan di ñaanal maam aussi yàlla lafal ko cat may ko gudd fan ak wér ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan yàlla guddal fanam may ko wér parce que bu guddee fan yàgg fi tubaarikàlla lu baax rek lay def parce que lu baax la xam moom la nàmp te ci loolu lay roy macha allah jërëfët màggal gi neex na jàng nañ ay xasida wàccee kaamin lépp lu nga xamante ni sëriñ bi digle na ko def nañ ko ba mu mat sëkk waaw bépp sañse bu ngeen fi gis nag Dakar la woon fii kenn def fi dara jàng alxuraan lañ fi def wàccee kaamin def diine ak lislaam leneen lu ngeen fi gis loolu Dakar la woon jeex na Dakar mais fii jàng alxuraan moo fi am ak xasida merci beaucoup. merci. waaw maa ngi nii de. waa kii du Mame Ndiaye Savon. waaw Awa Ndiaye Savon Mame Ndiaye Savon boo si juutal rek mu dem 6 ay 9. waaw Awa Ndiaye jëloon ne. maa ngi nii ñàkk solo. Awa Ndiaye yow yaa dàq sa dem ci théâtre bi. nga ni ma xam nga loolu. Baadu doon nañ ma ko wax nag gëw ma ko. mais comme yaa dàq sa dem. non gëm naa ko tey. waa warkat ñu ngi fi. waaw yow nag yaay interprété Mame Ndiaye ci série Warkat. dëgg la naka nga def ba imiter les gestes les paroles ak comportement wu Mame Ndiaye Savon. ah xam nga dañu wax ne actrice wala acteur da nga war a plein fuñ la woo rek da nga war a ñëw wuy si loolu kese la te li ñuy def nag dañ ko tarbiyu jàng ko ba mën ko doog ko def te ku ne Thiès ne aar ku ne Thiès artistes yu bari ñu ngi foofu kon nag loolu du nekk problème pour ñu def ko parce que ci sur scène yi la ñu commencé waaw ak ci série yeeg koor yeeg yooyu tarbiyu ko nag depuis 2017 ba léegi kon nag nekkul loo xamante ne dañ ma koy jox mu bañ ko réussir. yéen a ngay am ci joué Mame Ndiaye yenn saa yi nga dox ci mbedd mi ñu la Mame Ndiaye di nangam yéen retour ngay am d'habitude ci mbedd mi lu nit daree lan la lay wax ci série bi ak ni ngay toppandoo. vraiment retour yu positif rek laa ci am parce que ñëpp dañ ci kontaan am nañ ci satisfaction am na si ñoo xamante ne tam dañ may conseiller naan ma boo si mënee dolli lii dina baax boo si mënee def lii dina baax du coup man tamit damay topp seen ay conseils loolu rek la. moo tax ma mën ko. personnellement maam mi ngay toppandoo tey nga ñëw ci màggal fii dalam waxtaan ngeen ci série bi lan la ci wax mi ngi koy seetaan lan moo ko ciy daaj yi. non maam dafa kontaan xolam dafa sedd en plus dafa ma gën a encouragé te loolu rek doy na ndam. xam nga ngay imiter nit mu neex ko loolu c'est pas facile am na ñoo xam ne mën nañ ci gis seen bopp wala ñu merci mais maam moom elle est sans façon daf si kontaan xolam sedd ci ñu ñëw fii nag mu accueillir ñu nag comme il se doit macha allah zéro faute. noo gisee màggal gi fii ak ndigal li sëñ Mountakha joxe depuis màggal commencé ba léegi yaa ngi ci dal bi est-ce que maam mi ngi wéyee ndigal bi sëñ bi joxe yaa ngi koy gis yow ci kër gi. maa ngi koy gis bu baax instant bi mën nañu wax ne que màggal niveau la vraiment comme li ñu wax rek lépp lu mu solu rek solu na ko Dakar ba pare fii taalibe la fi wane def fi ay laxasaayam wàcce boppam tolloo ak ñëpp bu nit ñi solee xartum mu sol xartum bu ñu solee vax mu sol vax xamoo fi sax ndax kii lu mu sol nii moo gën a cher wala kee lee moo gën a cher wax dëgg yàlla ñun ñëpp ñoo yem au même pied d'égalité vraiment rien à dire. d'habitude yow li ñu lay gis ci production Pikine production moo ëpp lan la yaa préféré toog Pikine wala da nga dul am proposition ay Marodi wala ay en tant que actrice bu mag. waaw en tant que actrice
nekkul ni que man fee rek laay génn Pikini Production mais c'est juste que nit fu sa wërsëg nekk rek foofu ngay dem Marodi dem naa fa casting du benn yoon du ñaari yoon mais xëy na sama wërsëg moo fa nekkagul joué naa fa ay figuration silhouette mais amaguma chance am fa rôle lu ci mel ni Evenprod am naa fa rôle comme série bi ñu doon def muy xew-xew waaw amoon naa ci ay séquences yu bëri waa macha allah parce que épisode bu nekk ak histoire am la woon waaw man sama histoire foofu marqué naa ko waaw di ñaan yàlla ñu woowaat ñu waaw ñu ñëw toj dama ñëw kër ga seet si la ñu jeex na maa ngi lay xaar